Assalamu alaikum internet yu sen media tv ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimer bu baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak communiqué bi nga xamanteni ci fédération sénégalaise de football genné nako mu ñël match bi nga xamanteni ci sénégal daf koy wëra jouer contre rwanda wala gaay ciow li jeexna comme nima leen ko doon expliquer sank fédération sénégalaise de football jël nañu décision nango dem fek rwanda fof sen rew jouer fa dernière journée bi nga xamanteni mom mo ñël qualification can bu côte d'ivoire 2023 ñu war ko jouer ci 2024 bi ci can bobu gaay sénégal qualifié na ci ba paré match bi gaay danaka amul enjeu comme niñ ko doon waxé fédération nak gaay décision bi nga xamanteni si jël nañ ko ci match bobu wala décision bobu gaay mësuñu ko gis muy ki nga xam mo nek le sélectionneur national muy Ahli Cissé mom du and ak équipe nationale A bi wala ñaar ñi nga xamanteni si ñoy jité équipe bi ñokoy yobbu ci Rwanda ñokoy coacher Malik Daf la mu nek sélectionneur équipe nationale bu U20 bi ak Pape Thiaw bi nga xamanteni si mom moy sélectionneur équipe nationale locale ñaar ñoñu gaay ñom ñoy dem mais El Tactico muy Ahli Cissé du dem Fédération Sénégalaise de Football nénañu Ahli Cissé da fay tok fi prépare wadjal match bi nga xamanteni si Algérie lan koy jogantel mu nek match amical fi ci stade Ablaye Wade bima liré communiqué bi nak amna sax ñu may laaj nan ma est ce que Ahli Cissé dafa am luko dal wala yoyu mais sama xel dafa dem ci ni comme Ahli Cissé da fay tok prépare match contre Algérie kon gaay meun nañ ni équipe nationale A bo len moytul du dem wala ñu bare ci équipe nationale A bi duñu dem bu féké gaay Pape Thiaw lañuy yobbu ak Malik Daf lolu gaay moy dañuy def sélection meun nañ ci nak bolé jeunes joueurs yi nga xamanteni ci ñi ngi équipe nationale la ñi xam bari wuñu temps déjà ak équipe nationale ñu bolé len ci def sélection daal len di yobbu ñeneen ñi tok entraîner wajal match Algérie man gaay lolu la xalaat ni actuellement mom la fédération Ahli Cissé Pape Thiaw ak Malik Daf bëgg doxal wala gaay man lool la xalaat yeen ustu tamit soxla na ci lool seen xalaat ngeen wax ma gaay mbir mi ndan ngeen ko jangate équipe nationale di dem ci Rwanda ñu ni Ahli Cissé demul day tok fi préparer match Algérie nga xamanteni ci amical la gaay loolu nan ngeen ko gisé wala seen xalaat soxla na ko ci commentaire yi budé gaay Sadio Mané ak équipe muy AlNassr ak Cristiano Ronaldo ñom nak tay dañ doon dalal équipe bi nga xamanteni si moy al-shabab wala al-shabab gaay fofu la Habib Diallo nek mais gaay malheureusement pour Habib Diallo ak club moy al-shabab AlNassr mo len epon dole ci côté yep hein wala gaay AlNassr dafa japp al-shabab dor ko dor yu metti 4-0 Cristiano Ronaldo double la defan wala mom portugais bi gaay ñaari penalty la dougal ben bi ci 13e minute bi benen bi ci 38e minute bi amnañu sax benen penalty bo xamanteni si mom Chris bu ko jëlon mënon nako duggal def triplé mais daf ko jox coéquipier bi wala gaay coéquipier bi nak daf ko mujjé raté Sadio Mané gaay tay def na match bo xamanteni si bu reuy la comme nama ka daan gisé Regan non la ko gisé yeno tamit gaay sen jangat ci match bi nga xamanteni si tay ñancho bi muy le double ballon d'or africain mom Sadio Mané def nako wala gaay Sadio tay dafa duggal han Cristiano Ronaldo moko passat Sadio Mané ñew teud dor mo duggo ci 40e minute bi 80e minute gaay gana mom mo duggal le 4e but ñi nga xamanteni si ñom ñoy di AlNassr gagné 4-0 contre Al Shabab bu Habib Diallo budé Al Ahli bu bañ bi mu sék len ci muy Edouard Mendy ñom os tamit dañ doon jouer tay contre Al Tay SC la won mais gaay Al Ahli mom mo mënon mo ëppon doolé mo gagné 2-0 Riyad Mahrez mo ubbi score bi ci 39e minute bi Alain Saint-Maximé mom moko passe Franck Kessier mom mo duggal deuxième but bi ci 59e minute bi Riyad Mahrez mom moko passe gaay mu nek clean sheet bo xamanteni si bagn but def nako clubam nga xamanteni si moy Al Ahli amati ndam 2-0 budé nak fof gaay ci Arabie Saoudite classement buteur yi depuis ba championnat bi tambalé ba légui mi ngi ni wala gaay Cristiano Ronaldo mo am 5 buts ki ci top Amdala mo ci top momit 4 buts la am comme Malcolm bi nga xamanteni si mo nek tamit ci 3e place bi ñancho bi tamit gaay muy Sadio Mané momit 4 buts la am kenen ki nga xamanteni si mo ci top am 3 buts nek ci 5e place bi Roberto Firmino la gaay li mom moy top 5 meilleur buteur yi ci championnat bi Arabie Saoudite bi nga xamanteni si ba mu tambalé yagul budé gaay Sibor bi muy Erling Haaland mom attaquant bu Manchester City bi fof ca Premier League ba mom lañu tab mu daadi nek le joueur de l'année moy joueur bi nga xamanteni si mo fa gëna xarañ mom Erling Haaland mi ngi ni mom Norvégien bi ak trophée budé prix meilleur jeune joueur bi Saka lañ ko joxan mom joueur Arsenal bi mom lañu jox trophée meilleur jeune joueur fofu ca Angleterre budé gaynde Sénégal gi nga xamanteni si moy Habib Diarra
Habib Diarra nak gaay mom ku jaar la hein parce que ñi nga xamanteni ci dañ koy top bari na Lance gaay def nañu ñett offre ñi nga xamanteni ci ñoy Strasbourg rejeté ñett offre yoyu Strasbourg nak gaay ñom li nga xam mom lañ wax lèr na moy jaay ñu Habib Diarra fim toll ni gaay club anglais bi nga xamanteni ci moy Wolverhampton mom dafa intéressé wu ci franco sénégalais bi nga xamanteni ci moy Habib Diarra ñom nak Wolverhampton nénañu du yag dinañu jébal offre ñi nga xamanteni ci ñoy Strasbourg ñom pour djéma bab club français bi pour meuna jot ci 5 milliards terrain bobu nga xamanteni ci moy Habib Diarra budé gaay Aliou balara balde bi nga xamanteni ci mom ma nga won fofu ci Lausanne Espoir mom nak da fay joge da fay dem signer club bi nga xamanteni ci moy OGC Nice wala gaay mu nek transfert bo xamanteni ci bu bax la pour mom gaynde Sénégal gi wala bu amé temps de jeu dina bax trop ci mom mi ngi nonu gaay mom ancien joueur bu jambar bi OGC Nice dañ koy signer parce que gaay Nice ailier lañ bëggona finalement gaay ci lañ am accord ak club Suisse bi nga xamanteni ci moy Lausanne pour mëna signer gaynde Sénégal gi nga xamanteni ci mom modi Aliou Badara Baldé mi ngi nonu gaay wa jurbel yi mu nek bawal yi ñom nak wa ambulan nga xamanteni ci ñom ñoo jël phase nationale 2023 fof ca Kaffrine mi ngi nonu gaay ni lañu len téro fof ca jurbel la wala ñepp genn di savourer ak ñom ndam li nga xamanteni ci am nañ ko mu nek lo xamanteni ci lu reey la en tout cas di ngi len di féliciter wala def nañ parcours bo xamanteni ci bu reey la ñom mulan dañu mériter trophée bi nga xamanteni ci jël nañ ko budé gaay Lukaku comme niñ len ko don waxé ki nga xamanteni mo dawal avion bi ko jëlé Angleterre ba yobou ko Rome président bu AS Roma la wala da ko tek ci avion bi beut ak beut ñom ñaar ba Lukaku daadi yegg fofu ci AS Roma mu daad ko fay ciëppel mi ngi nonu gaay du yagg Lukaku dina def visite médicalam gannaaw gi dina signer contrat de prêt bi nga xamanteni mo wara dox ci digëntem ak AS Roma bu Jose Mourinho li gaay c'est confirmé Brighton signé nañu Carlos Baleba wala gaay signé nañ ko ci som bo xam toll na ci 30 millions d'euros mom nak Baleba mi ngi joggé fof ci Lille wala ci Lille la joggé donc mom Baleba officiel yi dañ ko légui milieu terrain la fofu ci Brighton ci Premier League anglaise ba budé gaay Randal Kolo Miani ñi nga xamanteni ci ñoy club am muy Frankfurt fim toll ni dañu jël pexé pour daat koy téy gannaaw ba paré défé off bu toll ci 80 millions d'euros ñom Frankfurt 90 millions d'euros mom lañuy xaar fim toll ni nak ñom dañu dëgeural bum gi ba joueur bi nga xamanteni ci mom la mbir mi concerné muy Miani mom muy wax ak ñom ci ndiek ak teranga wala gaay ci ndiek ak teranga la wax ak wa Frankfurt pour ñu daat koy bay néna len carrément ñepp xam nañ ni man sama bop amna accord ak Paris Saint-Germain té dama fa bëgg dem Paris nak fay nañ som bo xamanteni ci bo len ma jaayé dina fa nek transfert record lolu samit xamna ko man dama mësa doon professionnel bo xamanteni ci comportement bu baax la mësa am ci club bi mësuma fay amé kenn problème supporter ñom xamnañ ni dama bëgg club bi dama respecter club bi té dama respecter dirigeant ak ñëpp parce que Frankfurt club la bo xamanteni ci mënu waxo fay ci li nga xamanteni ci defal namako fim toll ni nak lenn la bëgg moy rejoindre Paris Saint-Germain té opportunité la bo xamanteni ci bëgguma mu daan may recc buma sañon dal yeen wa Frankfurt ngeen bayima ma da di dem ci Paris Saint-Germain jaay len ma ma dem sama yoon gaay ki nga xam moy Randal Kolo Miani nonu la ñaané ci ñek ñi nga xamanteni ci ñoy wa Frankfurt pour ñu bayiko mu dem yeggali carrièream fof ci France fof ci Paris Saint-Germain budé joro Ajax Amsterdam bi nga xamanteni ci moy Jorge Sanchez nak gaay ablé nan ko fofu ci Porto comme ni ngeen ko gisee ni gaay prêt la bo xamanteni ci dafa and ak option d'achat bi gaay mi ngi tollu ci 4 millions d'euros mom nak bu fekke football na fa lu tollo 20 match rek obligation lay doon ci ñi nga xamanteni ci ñoy Porto pour ñu daat koy signer bu dé international espagnol bi nga xamanteni ci arrière gauche la fofu ci Chelsea mu nek Marc Cucurella nak gaay mom amna accord ak club anglais bi nga xamanteni ci mom modi Manchester United fim toll ni gaay Manchester United ñi ngi négocier ak Chelsea dañ ko bëgg ab nak wala dañ ko bëgg ab té gaay prêt bobu ñi ngi nan bo leen moytul Manchester United dina ci fay lu tollok 2 millions de livres sterling mi ngi non gaay waxtaan ba ma ngay wëy ci digënté Chelsea ak Manchester United pour joueur espagnol mi nga xamanteni ci mom modi Cucurella budé gaay Nottingham Forest ñom dañuy ab joueur Arsenal bi nga xamanteni ci moy Nuno Tavares danaka gaay mbir mi Antonin wala prêt la bo xamanteni ci da fay am option d'achat ñom nak Nottingham Forest ci ab bi dinañ tek ci table ji 1 million de livres sterling day am option d'achat bi gaay da fay tollu ci 12 millions d'euros mi ngi nonu gaay Nottingham du yag dinañ jot ci Nuno Tavares bi nga xamanteni ci joueur la fofu ci Arsenal budé champion d'Italie mu nek wa Napoli
ñom nak ña ngay way di renforcer wu signé nañu sax gaay jooru Frankfurt bi nga xamanteni ci mom moy Lindstrom nak gaay wa Napoli dan ko ab ci prêt bo xamanteni ci ñom finance ci 5 millions d'euros prêt bi nak gaay dafa am option d'achat bi mi ngi tollu ci 20 millions d'euros mi ngi nonu gaay Napoli renforcer wu nan ak joueur bi nga xamanteni ci moy Lindstrom tem joggé fofu ci Frankfurt budé jooru Tottenham bi nga xamanteni ci moy Spence gaay ma ngay def visite médicale am fofu ci Leeds United ni nga xamanteni ci ñom ñoy di wa Tottenham ñom ñok fay ablé wala gannaaw ba accord amé mom mi ngi def testam wala mu nek visite médicale bi gannaaw visite médicale bi mom Spence dina signé contrat de prêt bi nga xamanteni ci mom mo dox ci digëntem ak club championship bi nga xamanteni ci mom modi Leeds United gaay sen média TV le woy len di abonné di aimer bu len nexew tamit ngén di partager.